Pour moi, deug deug nit mën na mouru té du mouru ba kenn du ko gis mën nga mouru mouru diiné té do mouru ba kenn du la xamé président na xamna li tax mu wax ci moy événement yi am ci yenen rek di rew yi nga xamanté né dafa am ñuy mouru ba kenn du len xamé ñuy ray yenen doomu adama yenen julit man pour man dal nit mën na mouru mouru niko ñing ko waxé ci téré té du non nga koy mouro mouru ba melni kuy neubatu dal pour man mën na ñak bo sétlo sax mouru moura yoyu ñukoy mouro ay étranger lañ le plus souvent ñun suñu culture fi au Sénégal duñu mouro nonu dañu mouru mouru bu yiw niko diiné waxé té du té kula gis dina la xamé ba bo naré def lu bon nit ñi dinañ la mëna gis wa man dal pour man limu wax d'accord na ci Sénégal fi ñun islam buñu am islam bu modéré la bon option la amna ño xamné dañu jël option porter voile intégral burqa bon dans d'autres pays yenen dëkk yi peut-être ñoo dañ leen ragal parce que nena yenn islamiste burqa bobu ci lañuy duggal seen bombe di dugg ci yenn milliers diko activer mais au Sénégal man pour man dëkk bi ni man nañu jox ku nekk liberté mu ku am pour porter voile bi man la baye nga porter ko man la awma ci titay quoi pour affaire bobu avant ñuy wax terrorisme international pourtant ñu amna ño xamni ñi won fi di sol voile intégral top yana ve parce que bon en tant ñun jang la kër séwone nañ dëkk yu bari gis nañu dans d'autres contrées yu sori Sénégal yu sori Dakar man damna côté Saloum j'ai eu à faire 6 ans là-bas té bobu waxu guñu won sax affaire terrorisme mais gis na ño xamni ñom lool sen option la ñom sen pour ñom jigen lu sharia wax jigen lool la wara def ça dire waru ñu gis yenn ciéram ñom lolu ñu appliquer ñom du genre sax voile bi mais dañuy mour parce que ñom sharia lañuy jang mom lañuy appliquer wa mom lañuy jang mom lañuy appliquer pour man ku nekk nañ ko baye liberté mais mu and contrôle quoi parce que c'est le rôle de l'état mo wara contrôler di xol état mo am puissance état mo am ay renseignements généraux état mo am police état mo am lenen lolu état moko mëna def état amna moyen bo xamné té terrorisme bobu gaay tit bobu peut-être les gaayu am doole ñi mën nañu infiltrer Sénégal duggal fi ay moyens détourner ay nit ñu doon ay terroristes mais jusqu'à présent man gaay ñu ci tité ni man tité wu ma ci nonu xam nga voile intégral ñoñu ay julit lañ té julit mom l'islam santane rek lool lay def muy lan muy mouru bi l'islam santane nak kanam bi mouru lepp bokku ci loxo yi dañu wara feñ tank yi ci souf dañu wara feñ kanam gi ci bopam muy xarxaru kanam bi dafa wara feñ waye man bima gisé lolou nek lu bes xawna ma jaaxal doxalin bi président wax ak mom na xolaat rek ko mom mo jita rewmi nak am julit am ay catholique am ay lu nek dal ci bir dekk bi ay animiste am ay tarixa man je pense que voile intégral ki le tarixa la comme man nima ko jappé ndax sa dé wahabia man lima japp mom na xolaat rek ñi nga xamné ko mom moñu bok ñun ñepp yilif na tok xolaat bopam xolaat ñi nga xamné ñom la yilif ñu nekk ci dëkk bi ñu waxtaanaat xol nuñ koy défé bu numu gëna rafété historiquement suñu fatiliko suñu mam yu bax yi sañ ci Sénégal yi ngank Sénégal yépp seen way juri jigen yi xamuñu won lolu ci Moussor ak Tayba ak grand bu lañ xam té traw jottone ay ñu bax ay référence ay nit ñoo xamné tay aduna yépp li dalé je peux donner un exemple lu dalé Touba wala Tiawone ñi ñëp dañuy map jëm fofu té bobu port voile amul won yalla def na dama sét lu né même amna ci je vais pas xamba sen nom mais amna ay femme yo xamné dama leen di gis ñuy def ñu jël port du voile diko sol bima leen jangate xamna ne man woor na mo woor yalla ne le port bobu juliwul je m'explique bo gisé port bi niñ koy solé ak ni muy jilé ko ci souf salte façon salte bu na lay yeb donc je crois que julli mom set mo ci ñëk te port yi ñëpp xamnañ ne ko sétlu ba sétlu ko xamna sétul bon li ci nek aussi lenen moy que ne julit ajul ci port julit ci xol ak ngëm niñu yem fiñu wara yem té je vais lancer un appel au président de la république ni li ni bu ci deñ na ci def kem cartonam té tak warna gëna xolaat ndugu mi ci bir dëkk bi bir Sénégal dugu ni ci duggé rañax duggu gek organisation implantation yi warna ko xolaat
faut ay jogé rek neex indi sa gaddu say bagage ñeu installé au Sénégal là vraiment war na ci xat tank tubayam xol ko fi mu jaar fu mu tek tankam fofu la moi je suis partant ci ci décision bo diiné mom lu bax la ndax nit mom mënta baña am diiné té aussi yalla dogal na ñu bok ci l'islam nek diiné bo xamné diiné bu rafet la diiné bo xamné dina yar nit tek la ci yoon mais nak aussi tamit comme ci république lañ nek té dañ ko sekk ak ay nit bok ko ak ay nit nit ki boy dox war nañ la mëna xragné gi sa xar kanam xam yaay kan ndax li tax bañu indi carte d'identité lolu pour mëna ragné ku nek la donc nit ku nek da man yakarna boy dox di defante ak nit ñi di dem lanté ak nit ñi di ñewlanté ak nit ñi di wax ak nit ñi di dem di ñew di dem ci ay service war nañu mëna gis sa xar kanam ba xam yow yaay kan lolu dal motax man mané limu wax dal man yakarna lu yanu mana la xam nga mesure mom bo waxé jël mesure rek day melni doolé da ci dal di dugg mais man dal buma sañon day nek mbir mo xamné waxtaan koy indi ak éducation sensibilisation waxtaan ak nit ñi éduquer len kenn ku nek xam sa diiné xam li la war xam ni diiné jamm la diiné solidarité la diiné nek ben la diiné andando la de nga diiné jubo la diiné tolérance la nek li nga doon mais nangou keneen ki limu doon lool yeb moy diiné man dal ci kaw waxtaan la ko gisé mais bu mu nek ci doole bu mu nek ci fitnal nit kenn.